final poids lourd 1005 millions Jax production moo woote diggante Thiaka Faye la ak Doudou Sané Thiaka Faye ak Doudou Sané Thiaka Faye yi noonu ngeen gis Doudou Sané Thiaka Faye Thiaka Faye ngi noonu Doudou Sané ngi noonu di ñëw Thiaka moom pare na mu ci arbitre yi pour nga Jax production 15 millions Doudou Sané ak Thiaka Faye dimanche 29 janvier diggante Doudou Sané ak Thiaka Faye ñu doon jàkkaarloo dafa war a présenté wala waaw ñu noonu ñoom ñaar final poids lourd pour nga Jax production dimanche 29 janvier 15 millions Jax production moo woote arène nationale final baa ngi noonu ci diggante Doudou Sané la ak Thiaka Faye la neexee ne bis bi la neexee ne Birame Koungkoung wala gi neex wax Doudou Sané moo xees Birame Koungkoung moo ñuul arbitre bi lene ñaar ñu ngi taxaw Doudou Sané ñaar poids lourd Jax production 15 millions le dimanche 29 janvier 2023 Doudou Sané moom lañ jàkkaarloo mu xonk noonu Thiaka Faye Birame Koungkoung bis bi moo ñuul noonu kut taxaw voilà Doudou Sané ak Birame Koungkoung Birame ak Doudou Sané Birame taxaw na Doudou Sané ngay wax bopp ba wax Saloum mu ngay wax bopp ba ah Doudou Sané ak Birame Koungkoung yaa ngi wax ak ñoom ne bëri leen jugee fi mu gaaw rek bëri ngeen bee si ji bëri ñu fi yàggal ñaar ñu ngi teg wax 5 millions la 5 millions kenn du ko yàkkamte 5 millions kenn du ko yàkkamte Doudou Sané ak Birame Koungkoung Birame ngay fokk bopp ba waa Birame li muy def nii Birame ngay fokk bopp ba xanaa dafa bëgg a dëkk kuy ngàdd yi la bëgg a dëkk fokk na loos ma tey suwaat Birame Koungkoung mu ngi noonu ak Doudou Sané ñu koy liwaatoo ñoom ñaar Doudou Sané nga doon bëgg a jàpp Doudou Sané ak Birame Koungkoung dañ koo xam ci bis bi dañ ne xëy na Thiaka Faye Doudou Sané amee ñi li ñu def nii ah
Birame lu muy def nii Doudou Sané ak Birame Koungheul Doudou Sané ak Birame Koungheul waaw jàppante nañ ñaar jàppante nañ waaye am jawaab ay poids lourd lañ jàppante waat nañ ay poids lourd lañ jël du yomb arrêté na combat bi ngeen bëre waaye bëri leen bi ngir yàlla waay bëri leen bi waay Birame Koungheul ak Doudou Sané Birame Koungheul ak Doudou Sané Birame ngay jat laal na Doudou Sané ci bopp ay laado a Birame wakk na ko Birame wakk na ko Doudou Sané mu delloo na ko wakk ba wakkam na ko ay poids lourd lañ avertissement pour Birame Koungheul ay poids lourd lañ boo saaga nit ci avertissement yi lay jeexee boo saaga nit ci avertissement lay jeexee ñii ngi ñuy daanante Doudou Sané fàq na Birame def njaabu ko la dellusiwaat Birame Koungheul ak Doudou Sané Birame dana yor tàng ba waaye ko na ko laa ilaaha illallah Doudou Sané arbitre sifflé na mi-temps arbitre bi woote waat na leen wonde Birame Koungheul ak Doudou Sané arbitre sifflé na Birame Koungheul ak Doudou Sané ñoom ñaar ña nga ca ñaari xale yaa nga ca combat poids lourd la Birame Koungheul moo taxaw noonu moo ñuul Doudou Sané moo xees moo sëgg noonu Birame Koungheul ak Doudou Sané arbitre nee leen bëre leen arbitre nee leen bëre leen ñaari mbëri daa mel Doudou Sané ak Birame Koungheul ñaar ñu ngi ca Doudou Sané am na lu muy wax ak moom Doudou jël na ko Doudou Sané jël na ko léegi Birame Koungheul voilà Doudou Sané jël na ko waaye Doudou Sané ak Birame Koungheul voilà ñaar ngeen ba léegi songo waat nañ
Doudou Sané borom doon na ko pakate waaye demul Doudou Sané borom gën juux na ko léegi ñaar ñoo nga ca ba tey